أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ñëwaati sunna fi le bes bi di guddé ñaar fukkel ga ak ñett di ñent raka raka bu ci nekk fatiha ben yoon isa jaaha juroomi yoon l'ikhlas juroomi yoon mom ngeen seen ci sun écran mom na partage tv mi ngi leen di ñaanal ko do jamm salam wa salam alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alladhina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين.